ginaaw biñu nemmeko ni ke moto ñett ruu yi tamali nañ bari fi ci diwanu Tambacounda seen liggéey nekk na lo xamni limuy dox bari wul buñu sukkandiko ci transporteur yi moti wax deug yalla amna banex amna nakar bana wax nakar mo upp liko def moy ñun suñ transport faible na lol intensement ñi ñi fay 2000 francs ak fu mëna dem ak fu mëna jëm rek 2000 francs Il y a un peu de désarçon. Té affaire bi mom yombut non yone bi encore amna ay jafé jafé lol ndax lé nga charge fi une tonne dang ko décharge lu mat 3 fois ci yone bi dang nga charge fi une tonne ciment fim djem dang nga patiner nga décharge nga patiner wat nga décharge ba mat 3 fois bala nga ag ñoñu di transporteur yi ñu ngi woté walu ci autorité yi pour ñu xolaat ñeug bi ci douti bi ak ñu dimbali len ba ñu am ay kayit pour ñu mëna doxal sen liggéey fi ci diwanu Tambacounda légui mom bëgg nañ ci gaay ñu jappalé ñu mën ci am papier because fum nek ni gaay ñu bari moto yi amuñ papier gaay légui mom so jadé rek dañ lay wax né papier légui mom tamit dañ bëgg nguur gi jappalé ñu ci affaire papier bi lolu ñun dañu bëggoon affaire djouté manam benn journée nga fay 1000 francs lolu metna lol djouti normalement liñ ci bëggoon ñun mënu ñak dañ ko wara def way nak djouti 100 francs doyna ci moto bu né 100 francs journée lolu doyna ci djouti.